ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yu tedd yi, seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Touba ci xasiday Sëriñ Touba yim baaxoo ànd ak yéen dellusiwaat na ci ndimbalul boroomam subhaanahu wa taala di ànd ak yéen ci geneen xasida ci xasiday Sëriñ Touba yi radiyallahu anhu. di xasida goo xam ne foo ko takk ci yéeme weesu na ko, rawatina uslub bi, maanaam façon bi ko sëriñ bi defe ak istiaaraat yi. istiaaraat mooy wax baat bii te fekk lële nga ci jublu, te fekk leneen nga ci jublu, danañ ci àgg incha allah. muy xasida ak yaa jumlatan xad thallathuu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. mbokk yi, bala ñoo dugg ci xasida gi faawu ñu jiital waxtaan wu gàtt, ndax xasida gi dafa làmboo histoire donte duñ ci xóotal lool, waaye bala ngaa dégg xasida gi dëgg-dëgg faaw ñu tuddal la dara ci histoire bi. histoire bi nag sëriñ Moussa Ka ndeysaan yal na ko yàlla dolli ngërëm ak leer, taalif na ko taalif bu am solo lool. Irwa un Nadimit sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana mel na ne indi na ko moom it, am na lu mu ca nettali. xam ngeen ne sëriñ Touba bi mu jógee ci géej gi jaar na fu bari. bi muy jaar di jaar ci la jaare ba dem ca maam Cheikh Anta yal na ko yàlla dooli ngërëm ak leer. waaye ba muy jógee ci kër maam Cheikh Anta radiyallahu anhu daanaka ci njeexantalu koor gi la, ci njeexantalu weeru koor. ba mu fa jógee nag dafa dem Daarul Mannaan moom la yenn olof yi di yàq naan Daarul Marnaan. dafa dem Daarul Mannaan mooy kërug yàlla. al Mannaan mooy yàlla mi nga xam ne ku am xéewal moo la ko jox. bam fa demee nag toog fa kori diggi ba Tabaski ba Tamxarit ca la Daarul Mannaan lakke woon. kër Sëriñ Tuubaa ga fa nekk daa di lakk gu méttee métti ci ngeen déggee Sëriñ Tuubaa ne bu kenn génnee dara. Sëriñ Tuubaa ne bu kenn génnee dara. bam lakkee sëriñ bi daal di jóge Daarul Mannaan dem Daarul Alimul Xabiir, maanaam ca sëñ Daam Abdourahman. bam fa demee ñu daal ko fay tabaxal kër gu gaaw goo xam ne nee ñu dafa taxaw rek ñu daal koy tabax ci saasa. bu ma nee tabax nag xam ngeen la xewoon ci jamono yooya, xeetu sàkket yeeg yooyu. sëñ bi nekk fa daanaka weer ak genn wàll, waaye bañ defaralee kër ga sëriñ bi dafa sant nag ay taalibe ni leen dellu leen Daarul Mannaan, kër ga lakkoon ngeen defaraat ko. bokkoon na ca ñu siiw ñam santoon loola mooy Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Massamba Diop Sam, sëriñ Ibrahima Sarr ak ñeneen, waaye ñii moom ñooy jawrin ya. ñii daal di dem defar kër ga defar bu gën a yéeme ci weer ak genn wàll. bañ ko defaree weer ak genn wàll nag sëriñ Touba radiyallahu anhu daal di jógee nag Daarul Mannaan gee daal di toxu si këram gi lakkoon. léegi defar nañ ko, waaye ci biir defar gi ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall doon defar kër gi, biñ ko defaree ba noppi seenu xër ak seenu bëgg lu baax, fépp fu ñu dégg matériel bu baax, maanaam loo xam ne dana taaral kër, ñoom dañ ko dem jënd ci.
sëñ Moussa Ka nee na maam Cheikh Ibrahima Fall daa demoon ba Ndar xam ngeen ne miinoon na Ndar lool jënd fa ay lal yu yéeme sëñ Tuubaa du toog ci ay lal waaye da ciy teg ay téere waaye ñoom lu sëñ Tuubaa bëgg nañ ko ay lal yu yéeme ak ay bagages yu yéeme cay xewoon ca jamono yooyee comme jamono yooyu transport amutoon ay oto yi yombutoon dañ ko defoon ci ay saaku teg ko ci ay gileem mu jóge Ndar nag war a ñëw Daarul Mannaan bagage yooyu itam bari woon lool nag ne ñu dafa romb benn pël boobee moo dem ca mbaaxaan ne ko sëñ Tuubaa gis naa muy jënd ay ngànnaay di ko yeb ci ay gileem di ko yóbbu ca këram gee ca Daarul Mannaan lii moo indi coow la lii moo indi coow li moo tax xasida gépp sëñ Tuubaa tabarkàlla yii la doon leeral tuuma bii ñu ko tuumaaloon maanaam daal dañ koo tuumaaloon ne dafa dajale ay ngànnaay di jihaat ak tubaab bi nangam lii moo waral coow la moo tax sëñ Moussa Ka ne lal yaa waral mbaaxaan ja dégg loola maanaam lal ya maam Cheikh jëndoon ñu yeb ko ci ay saaku ndax amuñu woon fu ñu ko def muy dox ci ay gileem ak yu mel noona ba ko pël ba gisee wax ko mbaaxaan daal di bind rapport gouverneur ne ko sëñ Touba dafa jënd ay ngànnaay jot naa xibaaram jënd na ay ngànnaay ba dugal na ko ci këram gi ci Daaru Mannaan am na lu muy waaj ñu daal di woote tubaab bi daal di woote concertation daal di woo ñi nga xam ne ñoom lañ faloon xeetu jaraaf yi ay nit ñu ñuul la daa doon mbaaxaan ak ñu bari ñu mel ne moom ba ñoom ñëpp ñëwee ci la Buur Siin bokkoon Buur Siin mi ngeen di dégg séeréer bu maanu boobu nga xam ne fierté la ci bépp séeréer bañ ñëwee tubaab bi ne rapport bii lañ fi indi sëñ Tuubaa dafa jënd ay ngànnaay di ko dajale ci këram gi ci Daaru Mannaan di waajalaat beneen combat ginnaaw bañ ko yóbbee ci géej gi dafa mel dafa bëgg a fayu vengeance dafa bëgg a fayu buur yi ñi nga xam ne ñooy xeetu ministère yooyu tubaab bi woon di leen laaj seen xalaat ñii di dëggal ñii di weddi bi mu ñëwee ba ci Buur Siin ne lii amul du dëgg man de xawma sëriñ Tuubaa boobu Buur Siin nee ñu mës a gis sëñ Tuubaa radiyallahu anhu waaye damaa xam ne du nituk àdduna loolu moom leer na ma sëñ Tuubaa lépp lu jëm ci wàllu àdduna du ci dox waaye bi séeréer moo baax waaye yàlla na yàlla fay lu ñu séeréer yëpp mu ne damaa xam ne bismillah damaa xam ne moom di nituk àdduna te xeex jënd ay ngaanaay di xeex loola nituk àdduna moo koy def mooy daal ku bëgg daraja ka nga xam ne moo bindoon rapport ba nag daal di weddi mbaaxaan ñu waxante fa ay wax yu dëgër ba tàmbali faa jàppante ay mbubbi baat maanaam di xeex te commandant bi ne leen yéen jëru ngeen xeex ndax dinaa fa yónnee délégation dinaa fa yónnee ay soldaar bu ñu àggee wisit kër ga dugg ca néege génn lépp bu fekkee ay arme mang fa kon yow mii Buur Siin yow mii wax ne seetal sëñ Tuubaa ne kooku du xeex ngànnaay yi amut rapport bi wérut danañ la folli waaye yow mii bind rapport bi nag bu fekkee ne dem nañ gisuñ fa dara yow danañ la folli xam ne say accusation dafa fausse maanaam du dëgg Buur Siin nag moom gëm na li mu wax gëm na ne sëñ Tuubaa du xeex waaye nee na man xam naa ceddo kii bind rapport bi boo wëttandikool dana jël ay ngànnaay dem yóbbu ko ca kër sëñ Tuubaa su ko defee bu ñu visité ñëw fekk fa ngànnaay ñu ne kon xibaar bi dëgg la fekk du dëgg waaye Buur Siin nee na waaye man bëgg naa dem ca sëñ Tuubaa xibaar ko waaye su ma demee tamit ñu ne Buur Siin kat dafa dem yëgal ko sëñ Tuubaa gaaw génne ngànnaaya wala ñu ne sax man maa ko génne kon faaw ma wut pexe histoire bu yéeme la mu ne kon léegi ni may def mooy dama yónnee sama benn jaraaf mooy kenn ci ay ndawam moom Buur Siin mu daal koy yónnee defe naa nee ñu kooku moo ku santoon Juuf la yëpp ma tur wi mu daal di koy yónnee ko demal ci sëñ Tuubaa nga leeral ko xew-xew bii kookee nag daal di dem ñëw Daarul Mannaan fekk fa sëñ Tuubaa maam Cerno la fa fekk ndax booba sëñ Tuubaa tuxoo gut Daaru Alimul Xabiir di dem Daarul Mannaan nee naa dañ doon defar kër gi ba muy doog a egg ñuy jënd ay bagage bi mu ñëwee ne salaamaaleykum ana sëñ bi ñu ne ko ma nga nee joxoñ ko maam Cerno ndax maam Cerno xam ngeen bi sëñ bi demee géej lépp moo fi nekkoon sëñ bi dafa mel ne moo nekkoon ab xalifaam taxawaay yu bari moo ko daa taxaw même bi sëñ bi ñëwee fu sëñ bi nekkul rek moo fay nekk ñu joxoñ ko maam Cerno mu ñëw ci maam Cerno ko mbaax maanaa Buur Siin moo ma yónnee maam Cerno ko yeewu la daal di àndoog moom ba fële nga xam ne li ñuy wax kenn du ko dégg mu déglu ko mu nettali ko xissa bi ni mu demee
tuuma yi ñu bëgg a tuumaal sëñ Tuubaa ak li muy ragal bañ gaa yi ñëw sànni fa ay arme maam Cerno jàpp ci ab loxom ñuy dox ba ca sëñ Tuubaa ca Daaru Alimul Xabiir maam Cerno leeral sëñ Tuubaa yëf yi xew sëñ Tuubaa laaj ndawal Bursin bi ne ko ñoom bu ñu yebal mbooloo ñu ñëw di visite kër gi noo jàpp ne noonu la ñu toll mu ne ko xam naa de du sori juróom benn fukk wala juróom-ñaar fukk yooyu defe naa juróom benn fukk sax la wax sëñ Tuubaa daal di wax maam Cerno nañ tànn ji seex si ak ñi gën a mag loo xam ne lu bon danañ mat ñetti téeméer wala lu ko jege nañ bàyyi xel kër gi nañ ko gaw ba képp ku yor ay ngànnaay bëgg ko fee sànni ñu fexe ba bu mu agsi nee ñu teguñ lu yàgg rek daa mel ne sëñ Tuubaa da leen a gisoon waaye ku ne xam ne ne Bursin ko yeewu la moom it nee na kookee bindoon rapport bi nag daal di ñëw ndekete yow mi ngi yor ay ngànnaay loola Bursin doon ragal ndekete moom la bëggoon a def si waaye bi mu ñëwee nag ndeysaan taalibe yi téye ko ne ko mukk doo àgg ci kër ga sëñ Daam Abdourahman Lo yàlla na ko yàlla fayal nee ñu moo ñëw wax ko wax ju dëgër xupp ko daal wax ko ay baat yu diis nga bis boo jéegoo sa tànk jëm ci kër gi rek wax ko baat yu diis yu neexut a nettali mu daal di dëppaat naka noonu teguñ ca lu yàgg tubaab ba yónnee ay ndawam ñu daal di ñëw songu kër sëñ Tuubaa gi ba ñëwee kookee nga xam ne moo bindoon kayit wi moo ca gën a def jëf joo xam ne jëfi ñàkk teggin la ndax ba mu ñëwee au lieu mu jaar ci buntu kër gi tam kër gi kat ñu ngi koy doog a defar mu rafet lool waaye daa jaar ca sàkkee di ñëw xëtt ko fas yi di xëtt sàkkee di mu yor jëseem di ko felet loolu moom defe naa ne ñu bari dégg nañ ko ci yenn kaset yi nga xam ne sëñ Abdoulaye ak yooyu dañ koy nettali di dagg yor jëseem di felet noonu la accès ba ci kër sëñ ba ci néeg bi ñu defaloon sëñ Tuubaa nga xam ne gaal yi téere yeeg yëpp fa la nekk bañ ñëwee au lieu ñu yëkkati téere di ko xool di xool bagage yi waaye dañuy jël téere di ko tasaare di ko wéq muy tasaaro gaal gu nekk ñu def ko noonu ba téere yëpp jeex sëñ Tuubaa ne nañ leen bàyyi rek na ñëpp dal ñu xool ba sonn gisuñ fa dara kookee bindoon rapport ba nag am ca gàcca ak folli ko goo xam ne jéggi na dayo defe naa ñëpp xam nañ fa mu jaar na ko yàlla jéggal ba ñëw tuubaat bañ boole ak maam Cheikh Ibrahima Fall defe naa xista boobu dégg nañ ko xew-xew bii moo waral xasida gi ci la sëñ bi nag bindee xasida gi nag radd leen dal seen kaw ni leen yéen seen fi yi mi ngi fër-fëri ci man ba léegi bu yàggul ngeen ma yóbboon ca géej ga am nañ fa daanaka juróom-ñetti at maa ngi doog a ñëw la ngeen ma tuumaaloon dara nekku ci ndax sëñ Tuubaa loolu lañ ko njëkkoonoo tuumaal ba sëñ Musaa Ka naan tubaab ba yónnee fay wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téere ak warga kon lañ doon tiir seen fi di tëf-tëfi yóbbu nañ ko ci géej ga def nañ ba sonn waaye ba léegi seen xel di dalut sëñ Tuubaa di leen radd nag di dal seen kaw ci xasida ak yaa jumlatan gi incha allah buñ duggee ba ci biir da ngeen gis sëñ Tuubaa ni muy dale seen kaw ak wax ju dëgër ji mi leen di wax joo xam ne tabarkàlla wax ju léeg-léeg sax mu wax ju xoromo joo xam ne da ngay xam ne kii di wax ko am fit la koo xam ne du koy ragalub tubaab incha allah kon mbokk yi lii moo nekkoon suñu bind bu njëkk ci suñu xasida ak yaa jumlatan bu ëllëgee ñu tàmbali ci boppu xasida gi wassalaamu aleykum bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa mbokk yi tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci sunu xasida gi nuy topp di yaa jumlatan xad thallasu bi dalalihim sunu bind bu njëkk leeraloon nañu xew-xew bi nga xam ne moo xewoon ba tax sëriñ bi taarif xasida gi te loolu ñu nettali woon ñi ngi ko jële ci sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne ko yàlla may la ci histoire yoonu murit moom sëñ Daam Abdourahman Lo fii jamono toll nettali yi bari day yay kuy nettali dara ci yoon wi jëm ci sëriñ bi wala lépp lu ci aju ngay leeral bu baax fam bàyyi ko ndax nettali yu bari te kenn xamul fu muy tegu yàq na lu bare bari tey ñi ngi tàmbalee ci bopp xasida gi baaxoo nañoo fàttalee nag laataa ñuy tàmbali ne nettali waxi sëñ Tuubaa lam ca jublu loolu taxuñoo jóg ndax xamuñu ko waaye rek ngir di ko jéem a liggéeyal ngir xasida yi taalibe yi bu ñu xamee astuut ci baati arab yi ak yenn maanaa yi ci kem sunu déggin wu gàtt loolu mën naa tax ñu gën cee sawar incha allah mën naa tax bu ñu koy jàng mu gën a am neexit ci ñoom yal na nu yàlla jéggal liñ ciy juum sëriñ bi jéggal nu ko kon tey sunu ñaareelu bind ñu tàmbalee ci fi xasida gi tàmbalee sëriñ bi tàmbalee ci bismillahi rrahmani rrahim mu ne bismillah ci tudd turu yàlla laay tàmbalee sama xasida gi
arrahmaani yàlla miy xéewale xéewal yu dijj yi arrahimi yàlla miy xéewale xéewal yu sew yi bismillah yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo noon jëpp jëf joo xam ne jëf ju ñu yaakaar ngërëmal yàlla la jëf ju ñu yaakaar barke la jëf ju am solo la ci diine boo koy def na nga ko tàmbalee bismillah arrahmaani mooy yàlla mi nga xam ne ci àdduna moom yërmandeem dafa yaatu ba ña koy mooy kay weddi sax mu di leen ci jox bàyyi ma yeeg ñëpp ci biir waaye ëllëg yowmal xiyaam nag arrahim mooy ña nga xam ne ñoo ko gëmoon te daa góorgóorlu yàlla nuñ ci yàlla boole sëñ bi ne yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu mu ne yaa jumlatan yéen mbooloo mu sànku mii nga xam ne xad thallathu def nañ muy ñett séddale nañ ñetti xaaj kan lañ séddale ñetti xaaj jëlal bayit wi ci suuf xab wi ci suuf mu ne man yàlla mi nga xam ne lam yakun mësta nekk te du nekk mukk wala dun doom lahoo di ko ñeel aw waalidu wala waajur wala nga ne wala dun ku ñuy jur lahoo di ko ñeel aw waalidu wala aji jur loolu nag bi dalalihim doo ko ñëw bi dalalihim ci sababu seenug cànkute ak seenug réer yaa jumlatan yéen mbooloo mu sànku mii nga xam ne xad thallasu def nañ muy ñett séddale na ñett man yàlla mi nga xam ne lam yakun mësta nekk te du nekk mukk wala dun doom lahoo di ko ñeel aw waalidu wala waajur bi dalalihim ci sababu seenug réer yéen nasaraan yi yéen ñi nga xam ne seenug dëgër fit seenug mën a tooñ seenug cànku àgg na ci jël yàlla ne yàlla ñett la ne yàlla ñett la le Père le Fils et le Saint-Esprit doom ji baay ji xel mu sell mi Sëriñ Tuubaa li ko tubaab bi def lépp bi mu demee ba leen di tontu ñëwut naan da ngeen maa def lu ma metteeg da ngeen a yàq sama kër la ko gën a metti ci ñoom mooy weddi ga yàlla gis nga ndax dafa waxoon ne wa an yuhibba lil ilahi dil anam saxsan wa yubghida lahu la lil xutaam ne nit ki boo koy bañ ko ngir jëmme yàlla gis nga bi muy dal seen kaw fi mu tàmbalee mooy tooñ gi ñu tooñ yàlla waaye tàmbalewul ci moom tooñ gi ñu ko tooñ ndax moom bindeef la mën nañ koo tooñ waaye yàlla mi aji bind ji kenn waru koo tooñ rawatina tooñ ko tooñ koo xam ne mooy tooñ ga gën a rëy suñu borom ci alxuraan bi ko yéefar yi waxee chrétiens yi wax ko da leen a tëkku ne bu fekkee arrêté wuñ wax jooji ñuy wax la in lam yantahu amma yaquluun la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim bu ñu arrêté wut loolu mbugal mu rëy dana wàcc ci seen kaw afala yatubuna illa allah lu tee ñu dellu ginnaaw ci wax ji yi ñu wax ci suuratu Maryama suñu borom ne asamaan xaw tuut mu xotteeku suuf si xaw tuut mu xar doj yi xaw tuut ñu mokk bi ñu déggee ñu ne yàlla dafa am doom bi mu déggee ñu dëgër fit ñu jéggi deew an daaw lirrahmani walada bi amee ñu woote nee na ñoo yaay yàlla dafa am doom loolu yéen doomu aadama yéen a ko attan waaye asamaan si moom xaw tuut mu xotteeku bu fekkoon ne du kàttanu yàlla gu ko téye ak ndigalam kon li sëñ bi li ñuy déggee ci waxi sëriñ bi fii mooy ku mën a tooñ yàlla tooñ gu rëy gii xam nga ne mbindeef taxut ñuy wax li ñu def sëñ bi ak li muy rëy bu fekkee ne ñoom ñi dëgër nañ fi tooñee ni yàlla tooñ gu rëy gii wax dëgg yàlla keneen taxut ñuy wax kon keneen kuñ mën a tooñ na nga xam ne yàlla mi aji bind ji lañ njëkk a tooñ gu jéggi dayoo mu ne axrajtumuni génne woon ngeen ma du tey rek ngeen ma sa def lii ngeen ma def de lu ko jiitu 1895 génne woon ngeen ma naatiqiina ngeen way tudd ci ay lay bi annani ci naka man sëñ Tuubaa abdul ilahi jaamu bi yàlla laa wa innani te naka man sëñ Tuubaa la mujaahidu aji jihaad laa nee na lu jiitu lii tuumaaleen nga lii bettuma ci yéen ndax lu jiitu lii da ngeen maa exilé woon génne woon ngeen ma sama réew taqali maak samay njaboot samay kër wéet ndeysaan lay yi ngeen joxe woon nag ne moom laa def maanaam accusation yi ngeen ma accusé woon mooy man damaa nangu ne yàlla mooy sama borom tayit man ab jihaad kat laa ñaari tuuma yooyu ngeen ma gàlloon mooy yow da nga
lànk ne doo nekk suñu jaam doo ñu déggal ñun tubaab bi waaye nga ne yàlla rek mooy sa borom lu mu la diggal moom ngay def lu mu la tere moom ngay bàyyi loolu ngeen ma tuumaaloon wax nañ dëgg de loolu moom dëgg la. ñaareel ba ngeen ne ma damay jihaad maanaam nit ñu baax ña fi jiitu woon doon jihaad doon dal seen kaw yor ay ngànnaay ngeen ne ma man ci ñooñ laa bokk loolu laay waajal. wa zanantumu ngeen njort ne annal madafia na ko këno ya ak fetal ya ak armo ba indana mi ngi fi ñun si suñu kër yi wal kullu te képp minkum ci yéen ñii di nasaraan si du xilan boromuk mbañel la wa yuxaasidu tamit iñaane nee na ngeen njortu kon amuñ ci lu leen leer dañoo njort ngeen ne dama denc ay fetal ak ay ngànnaay fii ci ñun ci suñu kër yi sama kër gi daal dama fay denc ay armu ngir fas yéene xeex ak ñoom loolu bokk na ci tuuma yi takat li ci gën a yéem mooy yéen ñi may tuumaal matu leen seede ci man ndax da ngeen maa bañ lool ba noppi di may iñaane ñaar ñooñu kenn la ci yéen bu dee tubaab bi dañoo bañ sëñ Tuubaa lool bu dee nit ñu ñuul ñi yenn sëriñ si ak yenn buuri adduna yi dañ koo iñaane ndax ñi leen toppoon doon leen gëm ka di leen tarbiyee bi sëñ Tuubaa ñëwee ñëpp dañoo bàyyi dem jébbalu ci sëñ Tuubaa moo tax kiñaan gi kiñaanu doomu soxna jàpp leen ñoom it ñu dugg ci biir. wa maqaalukum te seen wax ji tuuma yi ngeen ma tuumaal xaqun dëgg la de weddiwuma ko fa inni naka man sëñ Tuubaa abduhu ab jaamub yàlla laa wa qadimu abdillahi tey liggéey katub jaamub yàlla ba wa huwa ta moom kat alxaamidu mooy aji sant ja yàlla mu ne man de li ngeen ma tuumaal lépp weddiwuma ci dara saxal naa ko li ngeen ne jaamub yàlla laa d'accord naa loolu dëgg la li ngeen ne damay jihaad dëgg la donte yéen li ngeen jàppe jihaad ak ni ma ko jàppe bokkuñ te sëñ bi dana ko leeral ci kanam li ngeen ne damaa denc ay ngànnaay ba tey dëgg la waaye nag ngànnaay yi ngeen yaakaar ne moom laa denc ak yi ma denc dafa bokkut moom it dana leeral yan ngànnaay la denc kon sëñ bi nee na man de seen wax ji sax dama koy dëggal li ngeen wax dëgg la lu wér la jaamu bi yàlla laa liggéeykatu bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne tabarkàlla bokkoon na ci turam yi alxaamid mooy ki nga xam ne du dañ mukk di sant yàlla saa borom subhanahu wa taala yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp sëriñ bi ne wa maxaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu sëriñ bi ne wa maqaalukum seeni wax seen wax gi ngeen wax ne anni naka man sëñ Tuubaa ujahidu damay jihaad saadiqun wax ju dëggu la inni naka man sëñ Tuubaa day ujahidu dinaa jihaad li wajhillaahi ngir jëmmi yàlla jàlla koog màgg na inni naka man sëñ Tuubaa ujahidu maa ngi jihaad bil ulumi ci xam-xam wa bit tuqaa ak ci ragal yàlla abdan mbir mu may ab jaam qadiman di liggéey katub yonent bi wal muhayminu te yàlla mi teewe lépp day shahidun aji seede la loolo mu ne bokk na ci seen tuuma ya ngeen ne ma yow da ngay jihaad waaw dëgg la man damay jihaad waaye nag jihaad ji ngeen yaakaar ba tax ngeen di tiit fu ngeen toll jihaad jooju man defuma ko man yàlla lay jihaatal te sama jihaad ci ñaari tànk lay doxe tànk bu njëkk bi mooy ci xam-xam ba ca tegu mooy ci jëfe ndigal bàyyi tere te yàlla tax nekk nag ab jaamu yàlla di liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sama mbir daal lii la te yàlla mi seede lépp moom seede na ko wallahu ala kulli shay'in shahid muhayminu mooy ki fekke lépp dara du ko ump kon jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla mooy lépp ndax kooku mooy ki nga xam ne nit ku mu jël da koy jàngal ba mu xam waaye mu tërbiye ko ba muy jëf mu tërbiye ko ba nga xam ne tamit buy jëf yàlla rek a tax du jëf ngir ngistal du jëf ngir dara loola daal mooy ak defaru mooy man daal sama mbir mooy damay defare rek inni naka man sëñ Tuubaa abdun ab jaam la lëxoo ñeel yàlla xadimun di ab liggéeykat lin nabi ñeel yonantu ba wa huwa moom yonant bi almuxaddamu moo di ka yàlla jiital mooy kañu jiital wa shafiixu te aji rammu ja ashaahidu jay aji teewe salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom yonante bi alihi ànd ak ay waa këram ay ñoñam wa sihaabihi ak ay sahabaam bi salaamihi ànd ko musalam kan moo koy defal loolu rabbun
boroom ilahun bu di buur waahidun bu di kenn. salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi musalliman muy aji musal ko moom yàlla wa aadani ta mu musal ma min xitlina ci suñu noon bi ku dëgër bopp ki ku sànko ka iblis te moo di iblis waxoo te moom iblis day almaaridu mooy aji fettirlu ja mooy aji wedde ja yàlla aji wane ja ginnaaw fettirlu. mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ab liggéeykatam laa gannaaw ba ma nekkee jaamu yàlla. yonante bi nag mooy ka yàlla tànn jiital ko gënal ko ci ñëpp mooy aji ramm ja nga xam ne mooy def ashafaatul kubra ramm mu mag ma moom rek moom la ko yàlla may ginnaaw boo xamee dem nañ ca yonante yëpp doon sàkku ndimbal sàkku xettal jàppandiwut ñu ñëw ci moom mu dem ca suñu borom rek sujjóot yàlla ne ko siggil loo laaj ñu jox la. yàlla na yàlla def ci moom salaatu ak salaamu moom ak ay waa këram yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne kenn rek la du ñaar bokkut ak nii saay-saay si liñ ko waxal loolu amut. maa ngi ñaan yàlla nag ci salaatu salaam gii may julli maa ngi ñaanaale yàlla musal ma ci noon bu bon bi di seytaane di iblis moom mi nga xam ne ab weddikat la moom mi fettirlu woon yàlla ginnaaw yàlla sant ko mu lànk ba noppi nëbbu ca dara. wa aqaama nii maa ngi ñaan yàlla mu saxal ma subhaanahu soril naa ko lépp lu yellu ci moom bil Mustafa ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko fii maa ca la nga xam ne taati dana indi bihi ca loole wala bihi ca barkem almuna mébét ya wa ushahidu tamay janloog moom wa bihi ca daraje yonante bi kafaani la ma fegale ahla kutubin ñooñ téere mooy ahlul kitaab mooy tubaab bi qad taxaw ñoo xam ne bew nañu wal kulluta képp minhum ci ñoom xaasidun aji iñaane la ma bit tanaasuxe ci ak xëccoo yi fi àdduna. man maa ngi ñaan yàlla saa borom subhanahu wa taala ci salaatu wa salaam goog ma def ci barke bi yonante bi maa ngi ñaan mu defal ma ci barke bi yonante bi ma sax ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te sax ci sunna si yonante bi mooy indi ay mébét ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo bëgg di ko wut te loolu lépp ma teewe ko janloog moom. maa ngi wax ne tamit ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma yàlla musale ci waa ahlul kitaab ñi toppoon ma muy nasaraan si bëggoon maa sànq ñekk ñu bew lool yàlla musal na ma ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te ñoom ñëpp kat dara wëralut ñu topp ma di ma sonal fu ñu toll lu dul rek defe ne man mbirum adduna dama cee soxla dara jàpp ne adduna ji ñoom ñu yittewoo dama cee yittewoo dara ñëw di ko xëccoog man defe ne ma ca laa nekk loolu rek dal lañ ma iñaanee. mu ne say fii sama jaasi allasi ji nga xam ne yafri dana dagg tolaa man sallasu doqi ñi nga xam ne dañoo ñettal yàlla dañ yàlla ñett la sama jës yooju de tawxiiduhu moo di ak kennalam moom yàlla foofu moom day yeyoo na ko kennal ndax al ilahu moo di buur ba al waahidu ba di kenn. mu ne nag jësi ji nga xam ne bokk na ci sama arme yi nga xam ne moom lay jihaate te ñoom defoon nañu jësi joo xam ne weñ lay doon ma di ko daas déedéet yoruma jësi jooju jësi ji ma yore mooy tawxiid mooy kennal yàlla te nee na yàlla rek moo mat a kennal ndax moom dong mooy kenn. bu ñu waxee kennal ka ko yeyoo mooy ki nga xam ne na ko Sëñ Tuubaa waxee woon bizaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi li xamaa. maanaam koo xam ne kenn la buñ ko waxee mooy koo xam ne jëmm jëm amee kenn ameewu ko aw meloom kenn ameewu ko ay jëfam kenn ameewu ko te kooko yàlla rek la. nee na yàlla moom mi nga xam ne moom rek moo yeyoo kennal moom kennal gi ma koy kennal daf may yokk fit di ma yokk njàmbaar ba nga xam ne loolu ci lay daggee seen doq yi wax ju bon ji ñuy wax jëmale ko ci yàlla ma di leen radd di leen delloo di leen wan ne wax joo ji ñuy wax ju sori la suñ borom subhanahu wa taala. loolu mooy alwaahid moo tax suñ bane wa waahidun maa in lahu min shaani yàlla kenn rek la ku dul yàlla nag doo mën a nekk mukk kenn yàlla nag mën na laa may daraja joo xam ne kenn amu ko waaye nag loolee lu tax nag nga nekk kenn faaw jëmm ja nga yore jëmmi doomu aadama lay doon. bu dee garab bari na bu dee asamaan juróom-ñaari asamaan loo mën a lim rek da nga ciy joxe ab lim waaye yàlla ab lim dafa jomm ci moom taaddudun mooy limu dafa jomm ci moom. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ko yàlla may na ko ba nga xam ne buñ ne ki gën ci mbindeef ñu ne mi ngi nii nañ ko ber tege ne waaye nag du tax mukk nag ñu ne nañ ko kennal moo tax Sëñ Tuubaa lim koy bëgg doo dégg mukk de mu ne dama koy kennal moom yàlla rek lañ koy def. mu ne tabban toroxtaange li xaw min ñeel na nit ñi nga xam ne sallasu xaaj na ñetti xaaj bi dalalihim ci sababug seenug réer man yàlla mi nga xam ne lam yakun nekkut
te du nekk mukk wala dun doom loxoo di ko ñeel aw waalidu wala waajur uffin mbaswaay li xaw min ñeel nit ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañ yàlla wa zukuruhum te seeni góor kat xulufun ay aad lañu maanaam duñ dugg néegu góor wa kullun te képp ci ñoom ñii di tubaab yi di ma sonal dégg nga jubbu un ab tappet la ab buqat la wa mukaabidu te aji jànkonte la ak man nee na bofun ma nit ñu bon ñii sànku ñu réer ñii nga xam ne dañ naan yàlla ñett la yàlla mi nga xam ne amul cosaan suñ borom amul aslu amul faru maanaam amul fu mu bàyyi koo amul tamit lu bàyyi koo ca moom ñu koy tudde doom wala lu ko jur lam yalid walam yulad loolu nag yàlla rek moo am loola nee na yàlla moom li muy tedd am na téewur am na ñu sànku cànkute goo xam ne ña ngi naan ñett la xad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha ci seenu cànkute mu ne bofun ma ñu bon ñii di bokkaale yàlla te ñoom day ay aw nit ñu doye di lañu ndax dem nañ ba seenu tàppet ak seenu ragal tax na duñu xaraf mukk loolu xeer la wu métte wete metti duñu xaraf ñoom ñooñi di nasaraan seeg tubaab yooyu doon ko sonal tey ñoom ñëpp kat seen ngànnaay yi ak seen mbooloo mi dong kat lañ moo leen tax a ñeme waaye ñoom ñëpp nag amu ci kenn ko xam ne bu dee moom dong dana ñeme taxaw di jëflante déedéet xel xelaatu ko boo ko weddee jàngal Irwa Nadim tubaab bi ñëwoon ci sëñ bi ak nam ko gëddee mu daw kon ñoom seen ngànnaay yooyu rek lañ ragal li fekk ñu ngi ko gis ñi ngi nekk di gëddaate ka nappe waaye fekk na duñ dara amuñ fit taxsibuhum jamian wa xulubuhum shatta loolu alquran waxoon yéefari ne boo leen gisee kat tabarkàlla ñuy jéem a góorgóorlu nga defee ne ñii dañoo bennoo dañoo dëgër fit waaye fekk duñ dara aw xott rek lañ ca dëgg-dëgg amu ci kenn ku ciy jàppale sa morom la nga jàppale sa bopp nee na fu ñu toll nag dañuy jànkonteeg man di ma sonal incha allah yàlla noonu yàlla defal dégg ko topp akrim bi rabbin lam yuwaqidhum bima kasabu huna wa huwa saburul majidu sëñ bi ne akrim maa ko yéem akrim kawtee fi tedd nga bi rabbin ci buur boo xam ne lam yuwaqidhum jàppe wëleen bi maa ca la nga xam ne kasabu fàggu nañ ko ci lu bon wax ko ci ay baat yu ñaaw xanaa fii ci àdduna waxwata buur boo bi may wax as-saburu moo di yàlla mi nga xam ne mooy muñaakon ba almaajidu yàlla mi nga xam ne mooy aji tabe ja te aji tedd ja suñ Tuubaa nee na suñu borom maa ko yéem ku tedd la de xoolal ñii rek di ko wax baat yu ñaaw mu mënal leen koo jàppe maanaam jàppe leen ko mooy mu alag leen ci saasa bañ ko waxee rek xam nga alxuraan nee na bu fekkoon ne yàlla day jàppee ñi nekk ci kaw suuf bàkkaar dañuy def kon ma taraka alayha min dabba wala boog ala zahriha kon du bàyyi kenn ci kaw suuf waaye dafa tedd maanaam dafa am dafa nekk buur bu mat boo xam ne nit lu mu mën a def du tee rek mu bàyyi ko sàcc budul raw nee ñu du yàqi nelaw noonu la olof wax kon suñu borom mu ne buur bu tedd la waaye buur boo xam ne ñii liñ ko def ak liñ wax ci lu ñaaw waaye jàppe walañ ko ci àdduna da leen a bàyyi rek mu ne kooku de ku ne xam ne mooy muñaakon bi nga xam ne ku tedd la neema amul moroom allasi ka nga xam ne yaxsha dana ragal al ilaha buur ba mu waxidan muy aji kennal ko waaye ruumu tamit sàkku maa lépp loo xam ne yarda dana ko gërëm moom yàlla wa biisa aka bon aljaahidu aji wedd yàlla mu ne jaam bi nga xam ne yàlla dimbali na ko mu ragal suñ borom kennal ko jaam boobee day kooka am na tedd nga gu rëy kooka amul moroom boole ci nag lépp loo xam luy gërëm loo yàlla la mu nekk ca kooka de amul moroom waaye kii wedd yàlla ka wax baa du ñaaw day kooka moom ku bon la xam nga waxoon na sayfi waxoon na jaaseem waxoon na ne mooy tawxid mooy wéetal yàlla ak kennal ko nee na nag am na ay kano mu ne wa madaafi'i samay kano allaati yi nga xam ne an fii danaa dàqe bihaa ci ñoom al ida noon ya wa bihaa te ci ñoom it yu faariqu nii lay tàqali koog mën a aniidun ab weddiwaa kon ku dëgër bopp qaasidu kuy aji jublu zikrun moo di ab téere xakimun buy aji xereñ uhkimat boo xam ne xereñe nañu ayaatuhu ay aayaam mimman bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne yu zaxzihu dana puus dana dàq dana àndale maa lépp loo xam ne yuridu dana ko namm dana ko bëgg almaaridu aji féttéerlu ja wa biha te ci aaya yooyi yu dam dimu lay alage moom yàlla ala man axraju ci ña nga xam ne génne nañu lii ñeel ma
dunya adduna wa uxra ak alaxira fa huwa moom rabbun buur la maajidun buy aji tabe bu la neexee nga ne buy aji tedd bu la neexee nga ne buy aji tabe bal huwa qur'anun majid mu ne samay kënoo nag kënoo yi nga xam ne incha allah wóote naag ñoom kënoo yi ñu yaakaar mu ne samay kënoo mooy di alquran samay kënoo moo di alquran daal mooy samay kënoo ci lay tiire samay misil lépp lu ma bëgg a faj ci laa koy faje mooy samay kënoo mu ne alquran jooji kat ci lay dàqe noon yi alquran jooji koo xam ne ab weddi waa kon la koo xam ne ab noon la anidun ab noon bu bañ la dëgër bopp di ma jublu si ci lay tàqali koog moom alquran jooji ay aaya la yoo xam ne uxkimat ayatuhu ni ko alquran waxalee boppam dañoo xereñe aaya yi xereñe ko ci ak tegale xereñe ko ci ay wax xereñe ko ci maanaa ci balaaxa ci lépp nga xam ne kenn mënu koo jege aaya yu tedd la aaya yooyu ci la ma suñ borom di musale ci képp koo xam ne ab weddikat la di féttéerlukat ñëw bëggoon maa lor waaye nee na aaya yooyu ci la suñ borom di alage ñoom tubaab yi nga xam ne ñoo ma doon génne ak di ma sonal dana leen alag adduna te dana leen alag ëllëg yowmal xiyaam suñ borom moomee mooy buur bu tedd bi wa biha ci alquran jooji te aaya yooyi la nekkee najaati sama mucc min kaydihim ci seen pexe maan mboole seen wa biha ci aaya yooyi ukaabidu lay jànkonteel ak wala boog danaa jànkonteeg al layaaliya guddiya fi zalami ci lëndëm ga akrim kawteefi tedd nga bihi ci moom zikran mbir mu muy ab téere xakiman buy aji xereñe wala boog buri buñ xereñe jaadali boo xam ne may na ma rabbi saa borom bihi ci barkeem suñ borom defal na ma ci barke alquran dégg nga defal na ma ci ay ndam yu bari wa huwa ta moom yàlla alkarim muy aji tedd ja almajidu ja aji tedd wala nga ne ja aji tabe ñaar yëpp boo ci wax baax na mu ne alquran jooji ci lay mucce ci samay noon pexe yi ñu ma doon fexeel ci alquran jooji nga xam ne mooy samay kënu incha allah ci lay mucce kon alquran ji da koy musal ba noppi bu bëggee tiire ay bomb alquran ji mooy nekk ay bombam an file ida ci lay dàqe noon yi kon daal moo koy xëccal di ko dàqal dafa ak jalbu ci alquran nee na alquran jooji guddi gu jot ci lay nekk ci téere bi yàlla boobu di jànkonteeg moom maanaam di ko jàng ak di ci faj samay soxla alquran jooju nee na téere bu tedd la boo xam ne ci la ma yàlla defale mboolem lu ma bëgg moom suñ borom mu tedd mi kon wax na kono yi ba noppi mu ñëw nag ci xeej yi mu ne am maari maaxii ndaal samay xeej yi may sànni tubaab bi ci guerre bi fal ahadisu moo di hadis ya allati ya nga xam ne waradat bàyyikoo nañu anil maaxi ci aji farji kéefar wa ni'ma amul morom alwaaridu aji rotal hadis yooyee wa biha ci hadis yooyu uzahzihu ci lay àndale bidaatan bidaa boo xam ne xad ahdasu sosoon nañ ko ñoom tubaab bi wa biha ci hadis yooyu yulaasimu ni lay taqoog man saidun aji texi aabidun ku di ab jaamu ko tu yàlla mu ne bu fekkee fitt yi ma yore nag ak xeej yi wala boog bu fekkee xeej yi rumxu rimaahi mooy jamxu taksiram xeej yi nga xam ne nag kuy nekk ci xeex di jihaad da ngay soxla ay xeej di ko sànni say noonu nee na man samay xeej mooy xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi bàyyi koo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yonante bi amul morom moom mi xadis yi bàyyi koo ci moom xadis yooyee ci lay dindee bidaa boo xam ne dañ koo sosoon xadis boobee ci la képp ku nar a texe déeb jaamu ko te yàlla ci la may toppe ci lay ànd ak man ci wa biha ci xadis yooyu yu faariqu ni lay tàqalikoog man xururun ab warkat yaxtafi boo xam ne dana làqatu ci biir taalibe yi ñëw di taalibe la te du ko wa biha ci xadis yooyu yu laasimu ni lay taqoog man irtiqaawun ak yéeg xaale duñ ko aji sax ba faaw nee na ci biir xadis yonante bi salaa salaam mbóot yi mu am ñi nga xam ne tubaab bi dañ leen yónni woon xam nga fi mu toll nii bi ñuy nettali xissa boobu wax nañ ne ngir bëgg a xam ndax Sëñ Tuubaa dafa denc ay ngànnaay wala day waaj a jihaad dañoo yónni woon ay espion maanaam ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw jébbalu dégg nga jaayante dugg ci biir taalibe yi di liggéey di def lépp di nurulu taalibe yi ngir lan ngir di wut ay information ay espion tabaarkàlla waxoon nañ ko ci bañee tàmbali ñooñi nag Sëñ Tuubaa ne ñooñu mënuñu maa yàqal dara ndax sallaaw am na ci ñoo xam sax nee ñu bañ demee ba yëg ne lii tubaab bi di seet ay caaxaan rek la dañoo far jébbalu dañoo far jaayante gu wér am na ñoo xam ne nag yàlla dugalu ci ñoom loola defalu leen tawfiq waaye ñooñu ñëwoon nag ngir làqatu gis nga mu ne wa biha yufaariqu nii xururun yaxtafi warkat boo xam ne mu ngi làqatu bëgg maa nax yàlla dana ma musal ci moom waaye ci hadis yonante bi salaa salaam
ci la ma yàlla di defale ak yéeg goo xam ne day sax ba faaw ak yëkkatiku bu la neexee ne irtixaaw ak yëkkatiku xaalidun guy aji béel goo xam ne day sax ba faaw. kon uslub bi sëñ bi di jëfandikoo ne am naa jaasi ñu defe ne jaasi yii la mu ne sama jaasi mooy wéetal yàlla ak kennal ko jóge ca ne am naa yeneen xeeti jumtukaay ay këno ñu ne ko luy këno yi mu ne mooy alquran jóge ca ne am naa ay xeej ñu ne ko luy xeeje muy xadiis yonante bi salaa salaam lii lu ko gën a rafet. akrim bi man qad jaana bi nusuusiha ni'mal mujahidu fil ilahi al aabidu. xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi doon wax ci xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wax ci xadiis yi ammaari maahi fal ahadisu allati waradat an il maahi wa ni'mal waaridu. nee na xeej yi nga xam ne ci lay xeexe ak noon yi du xeej yoo xam ne mooy xeej yi nga xam waaye xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom la def ay xeejam moom la def ay xeejam istiaaraat lay def foofu la tolloon moo dama ne akrim kaawtee fi tedd nga maanaam yéem naa bi man ci yonante bii nga xam ne xat jaa ana andil nañu bi nusuusiha ci yaxam ya bi nusuusiha ci xadis yooyu ni'ma amul morom al mujahidu yonante bi nga xam ne mooy aji jihaad ju mag ja mooy jihaad kat bu mag ba fil ilahi ci yàlla al aabidu kadib jaamakatu yàlla. ni'ma amul morom al mushaffa'u kadi kañu rammuloo ka nga xam ne moom la ñu rammuloo moom lañ joxal ndigal ne ko rammul fil xalaa'iqi ci mbindee fi kullihim képp ci ñoom kañ yawmal jawaa bisub njàqare dama yawmal xiyaam ni'ma amul morom daal ash-shafi'u aji rammooja al-qaa'idu kay aji jekki. mu ne yéem naa lool yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne xadis yu rafet yi ñuy nettali ca moom la bàyyi ko yéem naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam njàngale yu rafet yi ca nekk tabarkàlla te loolu lépp bàyyi ko ci moom. loolu lu yéeme la nga xam ne mboolem diine yàlla ji lu matoon a leeral ci alquran xadis yi ñëw na leeral ko. nee na yonent boobu day mooy jihaad kat bu mag bi nga xam ne dadaa jihaad ci suñu borom subhaanahu wa taala mooy jaamakatub yàlla ba. kon nag jihaad yonent bi moo ko njëkk a tàmbali incha allah ñun ñëpp ay jihaad kat lañ war a doon. alquran nee na wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ñi nga xam ne dañuy jihaad ci ñun moo tax ma ne al mujahidu fil ilahi ñiy jihaad ci ñun boo xam ne côté boo mën a jihaate ci xam-xam dindi ak réer ci laabire nit ñi ci dimbale way ñàkk ñi côté boo mën a jihaate jihaat ak sa bakkan na nga ko def ngir jëmme yàlla te xam ne yonent bi mooy sa kilifa moo jiite loolee. amaa nag ku tudde boppam jihaat kat tey tooñ di yàq nag kooku moom taxul ñuy wax loolu yàqu deerul islaam rek la. nee na yonent boobee moom la yàlla jox ndigal ngir mu ram mu ëllëg yowmal xiyaam mooy ram mu mbindeef yëpp leeraloon nan ko mooy ram mu mag ma ba léegi yowmal xiyaam. nee na kookee mooy ash-shafi'u mooy ki yàlla di nangu ki yàlla di déglu am ramam alqaa'idu kay aji jekki. ñu bàyyi xel baat boobu di alqaa'idu liñ ci xam ci baatu arab mooy qaada yaqudu qu'udan mooy aji toog aji jekki mooy koo xam ne dafa toog ci baatu arab mooy jalasa ba'da an kaana waaqifan ni ki nit ku taxaw ba mu yàgg mu toog. danañu di faral wax nag ne alqaa'idu anil amri mooy man laa yahtammu bi buñ ne nit ki dafa toog ci am mbir maanaam dafa toog walis am mbir ñu ne mooy kooka mbir mooma yitteelu ko aw yataraaxa fi injaazihi wala boog bu koy defit da koy yeexantalu incha allah kon nag xëy na maanaa mi nekk yonent bi nga xam ne dafa toog walis lépp loo xam ne mbir mu amul njariñ la maanaam mépp mbir mu amul njariñ yonent bi da cay jekki sëñ Saaliw radiyallahu anhu la mu waxoon ne lu dul lislaam aw ma cag defar aw ma cag yàq dafa mel ne dafa toog walis loola bàyyi na ko yitteelu ko. alquran nee na laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina gayru uli darari am jàngin la wal mujahiduuna fi sabilillah nee na ñi nga xam ne dañoo toogoon ci jullit ñi te amuñ benn ngant demuñ jihaad yi wax dëgg yàlla mënuñoo yam ak nag ña doon jihaad donte ñëpp ay jullit lañu. kon baatub alqaa'idu fii moom lu ci sëriñ bi jublu xamuñu ko waaye baatub alqaa'idu ci arab daal mooy koo xam ne dafa toog. kon nag xëy na boo ko tawilee ci sunu dégg-dégg bopp nga ne ci ñun dong la yam mooy yonent bi nga xam ne benn moo toog ca daraja yu kawe ya
wala boog yonent bi nga xam ne lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko da cee téye boppam. su ko dee yow mi ci agsi nag te am ci beneen dégg-dégg lu gën a wér mën ngaa jàpp loola. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu def nag jëmmi xasida gi ñu doon dugal mel na ne xaw naa bari ay yàq. am na mbokk yoo xam ne nee nañ ñu foofu xaaxidu gañ waxoon ba ñu doog a tàmbali te doon wax naan loolu de xamuñu lu mu ci jublu. am na mbokk yoo xam ne nee na nañ ci bàyyi xel xaaxidu goog nee na qaidu la maanaam qaidu mooy aji womat mooy ab général mooy ku jiite mooy qaid mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ka yàlla nangu am ram moom te mooy ki nga xam ne njiit la njiit mooy njiitul jullit ñëpp mooy womate jëm ca yàlla. mu ne ni'ma amul morom al muxaddamu kadi ka ñu jiital ki yàlla jiital fil kiraami ca way tedd ña jamiim képp ci ñoom wa biha ta ci barkeem yu faariqu ni lay tàqalikoog man sëñ Tuuba anidun aji rëy rëylu rasidun kuy aji fuglu kuy aji xaar kuy aji fuglu sala yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom yonante bi alihi ci ay ñoñom wa sihaabihi ak ay sahabaam kan moo koy def mu ne man yàlla ma nga xam ne laysa yu'jisuhu du ko du ko lottal laysa yu'jisuhu du ko lottal mukk kanuudun ab weddikatu xéewal shaaridun kuy aji dàngañ bi salaamihi ànd ko musalam wa bihi ta ci barkem hadaani la may jubale moom yàlla bil ula ca daraja yu kawe ya wala ca mayu kawe ya taatalat ba kawe bihi ci barkem ummuna sunu waajur wu jigéen wal walidu ak waajur wu góor wa fi mu doon ñaane na na taatalat bii ummana wal walidu ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi foofu tamit xet maanaa dafa mel ne xasida gi dafa xaw a bari ay njuumte loolu moom mat naa bàyyi xel maanaam fi mu doon wax na ne taatalat bihi la waxoon bihi ummana wal walidu foofu moom taatalat bii la waaye du bihi taatalat bii maanaam dafa wax ne bisalaamihi wa bihi hadaani bil ula taatalat xasida gi dafa bind bihi waaye ngeen bàyyi ko xel taatalat bii rek la maanaam daal foofu dafa wax ne taatalat ba kawe bii ci man ummana suñu waajur wu jigéen wal walidu ak suñu waajur wu góor maanaam daal yàlla na nga def ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu salaamu goo xam ne man mii dinaa ci amaale barke boo xam ne samay ñaari waajur sax danañ ci teddaale maanaam danañ jaare ci man tedd maanaam sëñ Tuubaa ni ko yàlla may ak daraja ji kawe buñ ne ku ko jur ñu ne Maam Mor Anta Sali ak Maam Jaara ñoom dañ ci amaale fierté maanaam boo amee doom ju baax doom joo xam ne ñëpp dañoo bëgg a mel ne moom ay waajuram dañuy seen daraja day gën a yéeg lu tax seen daraja yéeg mooy seen doom ji moo tax seen daraja yéeg maanaam nga xam ne Maam Mor Anta Sali li muy baax Soxna Jaaratullaahi li muy baax waaye la gën a dolli seen mbaax ga gën a dolli seen daraja ak seen ndam mooy dañoo am doom joo xam ne kenn amu ko kon noonu la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne giir gi mu bokk tedd giñ tedd gi ñu ngi ko jëlee ci moom kon taatalat ba kawe bii ci man ummuna sunu waajur wu jigéen wal walidu ak waajur wu góor wa mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy almuxaddam ismu maf'ul la moom mooy ka yàlla jiital mboolem gaa yu tedd yi ak yonent yi ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jiital ci seen kanam defe naa jàngoon ngeen tawaadau ishaarafu rutbatahu wa sharafu googu defe naa jàngoon ngeen ko moom la yàlla jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci barkeem ci la ma ñaar ci la mucc ci ñoom mooy anit mooy koo xam ne aji rëy-rëylu la ab weddikat buy rëy-rëylu ak raasit mooy koo xam ne daf may fuglu ku may xaar ci lu bon maanaam olof yi danañ wax naan ku lay xaar yàlla na xaddi mooy raasit mooy koo xam ne dalay xaar yàlla na yàlla doole ci yonente bi salaatu salaamu yàlla mi nga xam ne képp koo xam ne weddikatu xéewal la shadidul juhud li ni'amillahi koo xam ne weddikatu xéewal la ak koo xam ne sharid la mooy koo xam ne dafa juum sharid mooy koo xam ne dafa dangañ bu doon gileem la ñu ne mooy gileem goo xam ne dafa rëcc di daw te xamul fu muy daw bu doon fas ñu ne fasu maam mooy xamatul ci lim nekk dafa mel ne ku ënt ak sagoom yéefar boo xam ne nag jaaroo ca yoon wa lu dul da ngay fital ci mbooy gi dem rek mel ne fas wu rëcc nee na koo kii day tabarkàlla ñooñu mënuñoo rëcc suñ borom subhanahu wa taala faaw yàlla dana leen lim ba xam nañu toll mu jàpp leen fay leen seen jëf yu ñaaw yooyu ñu daa jëf yàlla na yàlla dolli ci yonente bi salaatu salaamu
goo xam ne man mii sëñ Tuubaa yàlla dana ma ci gindee teg ma ca yoon yu kawe wala daraja yu kawe ya waaye tamit yëkkati ji suñu ñaari wajur. bàyyi na loolu mu ne amal furuucu ndaal banqaas ya nga xam ne mooy bàyyi ko ci xadis banqaas yi buñ ko waxee dafa am loo xam ne usul la moo ay cosaan la am na loo xam ne furuux la furuux mooy ya ca soqi koo maanaam xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko tegoon noonu ñu bari duñ ci mën a jariñu waaye lañ ca génnee nag ay atte yiñ ci génnee man la caa jàngal njàpp man la caa jàngal lu yàq njàpp man la caa jàngal luy tas ab sëy man la caa jàngal na loolu la ñu tudde furuux mu ne furuux yooyu nga xam ne mooy bàyyi ko ci xadis yi di bàyyi ko ci alquran yi fa ashumun ay fitt lañu xad xuddidat yoo xam ne daasees na leen ñaweelees na leen li xadis yi ci xadisam yi innal furuuca naka bànqaas yooyee daal zawaidun way dolli ko lañu nee na am naa ay fit xam nga nee woon na am na ay xeej nee na am naa ay fit waaye nee na samay fit kat mooy lii juddoo ci xadis li nga xam ne xadis bi boo ko jàngee ba noppi la cay juddoo ci ay atte ndax mboolem atte yi nga gis yëpp tabaarkalla day juddoo ci biir xadis yi day juddoo ci biir xadis yi di juddoo ci biir alxuraan ñu koy tuddee istinbaat dañ ko ciy ballulu mu ne loola di ci juddoo nag loola mooy samay fitt yoo xam ne fitt yu ñaw la yoo xam ne ñu ngi ko daase ci xadis yi mu ne yooyu nag nga xam ne tabaarkalla day juddoo ci biir xadis yi ñu ko ciy dégg di ay atte nee na yooyu nag yu ca dolli ko la yooyu bokkut ca usul ya waaye da caa dolli ko ay déggin yuñ ca génne la yu wér saxaaba yeeg borom xam-xam yi génne ko ca muy loo xam ne kenn mënu ko caa génne. baatub zawaidu googu mu bindoon tamit am na ñoo xam ne nee ñu deel ju tooy la deel ju tooy maanaam zaal la su boobaa nag kon xëy na zaada yazuudu kon ak dàkku lay doon xëy na waaye zawaidu gi mu ko bindee nga xam ne racine la muy zaay kooku moom mooy mi ngi jógee ci zaid di firi aji dolli ko incha allah ñu bàyyi ci xel kon képp ku déglu def gi ñu ko doon def ak gis xasida gi lépp lu mu ci fekk ci yu mel noonu rek mu xam ne xëy na léeg-léeg xasida yi ñooy demee noona lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng nag ci ab jaam bu doon jéem la rek ñuy wax la sëñ Tuubaa waxoon ne mu'tasiran li kulli xibrin di adab xabiri naxwin wa arudin wa adab wa biha ci furuu yooyu u zaxzihu lay soreele lay dàqe soo ilan aji songe min subhatin ci ak lënt kese xan jaanibi wali sama wàll inna sihaama naka fittiya tawaaridu way dàkku lañu maanaam kuñ ko sànni nga dëpp mu ne ci furuu yooyu bànqaas yooyu nga xam ne mooy atte yi génne ci xadis yi ci lay dàqee ñi nga xam ne dañ may jéem a song ci ak lënt xam nga waxoon nañ la ne la tubaab bi dañoo jekki-jekki ci ay tuuma yoo xam ne amuñ ca dara lu leer moo tax mu ne wa zanantumu ay tuuma yu amul lu leer ñu jekki-jekki rek ñëw song ko ci nee na ñooñu di ma song nag te amuñ dara lu leer ci subha rek la tege ñëw di ma song nee na dafa mel ne damay jël fitt yi mooy bànqaas yi nga xam ne moo juddoo ci xadis yi di leen ko sànni te nee na fitt kat xam nga ne heure bu nit mbooloo ne fël bëgg a jëm si ci yow boo tàmbalee sànni fitt rek mu dàkku leen ñoom ñëpp ñu daal di wàññi ko ndax dafa neexut a dékku ndax saxaaba yi buñ ma sànni xare bokkoon na ci seeni plan bu yéefaree dawee ay xel bëgg a ñëw song leen rek ñu ne anam borom fitt yi dañ ñëw su ko dee buñ sànnee sànni rek faaw ñu daal taxaw da lay dàkku faaw da ngay daal di dëpp tawaaridu amal la si ndaal ka nga xam ne yeta jassasu dana espionné dana jéem a gëstu al asraara secret lii ñeel ma fa tasawuf saafin buy aji sell wala boog lii ñeel ma fa tasawuf saafin buy aji sell jalaahu boo xam ne leeral na ko ba mu leer amaajidu ay kilifa yu tedd jasaa yal na fay rabbuna sunu borom anna walif nu al aslaafa way daweeña mooy mag ñu baax ña xayran aw yiwu yawmal jazaa'i bisub fay ba igi dañ ko dagg ngir way wi foofu moom yàlla ashakur mooy santaakoon ba almaajudu bay aji tedd jazaa yal na fay moom yàlla anna walif nu man ña nga xam ne bayyanoo leeral nanu bi nasihatin ci ak laabire maa la nga xam ne fiihi maa nekk na ca xadis ya nekk na ca furuu ya la ca juddoo wa badat te feeñe na bi saaka ca loolee fawaidun ay njariñ yu bare bari sëñ bi nee na ki nga xam ne nag dafa ñëwoon sama kër damay espionné waxoon naa la ne tubaab bi dañ fa yónnee woon ay ndaw ngir ñu dugg jaxasoog taalibe yi mel na dañoo jaayante di liggéey di def lépp fekk dañuy gëstu si sëñ Tuubaa nee na wallaay ñooñu nga xam ne ñoo ñëwoon di gëstu ji de biñ ñëwee gis nañ ne tasawuf bu sell boo xam ne mag ñu baax ñi fi jaaroon muy asalafu saalix ñoo ko leeraloon ba mu leer biñ ñëwee gis nañ ne loolu dong laa yore yoruma leneen
moo tax neewoon naa am na ñoo xam ne foofa lañ jaare ñoom dugg ci mbir mi am na ñoo xam ne nag tabarkàlla ba ñëwee gisuñ loola ñu delluwaat wax seen dëgg ne ñun gisuñu loola. kon ku ñëw di ma gëstu man Sëñ Tuubaa bëgg a xam ba xam ci lan laa nekk defe ne sama mbir dafa lënt bisimilah ñëwal boo ñëwee tasawuf bu sell bu gaay yu baax yi leeraloon moo fi nekk. mu ne yàlla nañu yàlla fayal gaay yu baax yooyee ëllëg yowmal xiyaam yàlla mi nga xam ne mooy ki nga xam ne doylu na walis muy soxlawoo ci kenn mooy aji tedd ja. yàlla nañu yàlla fayalit saxaaba yu tedd ya ak taabiina yu baaxee ak borom xam-xam yi nga xam ne ñooñu leeral xadis leeral ñu la mën a juddoo ci biir xadis muy xeetu mazahibul arbaa tabaarkàlla. moo tax bokk na ci lii tax doo juum mooy nga bañ a demal sa bopp ci xadis yi jékki-jékki rek ne gis naa xadisu nangam dama ji sukkandiku déedéet comme yow doo faqih doo borom xam-xam boo xam ne matale nga fànn yi demal ca borom xam-xam ya ko dégg lañ dégg ci xadis ak atte yañ ca balluloo nga jël ko di ko leerloo. waaye bokk na ci li yàq jamono léegi da nga indil nit ñi ay atte yoo xam ne borom xam-xam leeral na ko nit ki gis ab xadis naan waa xadis bi nangam fekk loola faaw day laaj nga nekk borom xam-xam ngir ngay mën a demal sa bopp ci xadis yi ak alxuraan di ca jukki loolu moom yombut. kon borom xam-xam yi nga xam ne xadis yi bu fekkoon ne am pepp la ñoo ko leeral ba mu leer nañ nga xam ne boo ñëwee da ngay jël rek tabarkàlla daal di jëfandiku ñoom ñoo ko bay ñoo ko def am pepp ñoo ko soq ñoo ko def lépp ba nga xam ne daal njóobeen bu ñëwee day fekk mu nekk cere jël rek jëfandiku. waaye nag boo bëggee dellu nag bëgg a dem ca gubboo di ko jël ba koo bojjal sa bopp loola ay coono la ndax mën naa am jëngoo loola. kon borom xam-xam yi ñoom imam Malik imam Shafii imam Ahmad imam Abu Hanifa ak mboolem borom xam-xam yu topp seen ginnaaw dégg nga ci muhaddisuuna yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy leeral masala yi fiq yi yàlla na leen yàlla fay ñoom ñi nga xam ne ñoo ko leeral nee na bi zalika wala boog bi zaaka fawaidun maanaam loola ay njariñ yu bare juddoo na ca yoo xam ne bu du toon ak loola kat tabarkàlla mën naa indi am lënt wa badat bi zaaka fawaidun yàlla noonu yàlla boole defal tawfiq yanfil ida anni l ada la abtaghi badalan bihi fa huwa alxafizu taaridu mu ne yan fii dana dàq moom yàlla al ida noon ya anni walif ma wal al ada ak lorja nga mel ku fi dugal waaw rek nga ataf ko yàlla dina ma dàqal samay noon dàqal ma mboolem xeetu lor bu bëgg a jëm si ci man laa abtaxi duma sàkku badalan weccoo bihi ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala yàlla moom duma ko booleeg dara duma ko jënde dara laa abtaxi déet may sàkku badalan ak wotte bihi ci moom foofu moom yi may wax alxafiidu mooy aji wattooja at-taaridu mooy aji dàkku ja mooy ki nga xam ne seytaane ak lépp lu ko nuru seytaane waa këram dafa leen dàkku mooy taxaw temm fu ñu tëll rek mu jóor leen i xeer wala daal mu alag leen wala mu dàq leen ñu daw saa borom moom yi moo ma musal ci samay noon moo ma musal ci jépp lor moo tax du ma ko jënde dara mooy aji wattu ji nga xam ne incha allah day dàqaate dàq seytaane waa këram waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne xadd kaana lii nekkal na ma wa aadani te musal na ma abadan faw bihi ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala bihi ci barke bi alquran wala ci damir yooyu mu doon delloo musal na ma mim man ca ka nga xam ne xalaa bañ na wayu xaaqidu tam may noonoo tam may een koo xam dafa may def xeqd mbañal gu métti suñu borom moom mi subhaanahu wa taala moo ma nekkal mooy moo farag man lu ma bëgg mu defal ma ko lu ma ragal mu dàqal ma ko te képp koo xam ne dafa may bañ te di ma noonoo nag suñu borom moo may musal ci moom xadd saana nii ñoŋal na ma dunyan adduna wa uxra ak àlaxira aminan may aji am kóolute wa yaquudu lii te dana ma womatal maa la nga xam ne waaridu aji rod la minhu bàyyi koo ci yàlla xablu ci lu jiitu woon saa borom moo ma defar adduna ak àlaxira ma am sécurité kenn mënta agsi ci man te it sañ borom jox na ma alquran ji nga xam ne moom moo ko wàccee waaridu li nga xam ne moo rod bàyyi koo ci yàlla la ci gën a rëy moom tañ miin ko te xam ko incha allah moo di alquran jii di waxam te sëñ Tuubaa yàgg naa wax ne suñ borom subhanahu wa taala jox na ko alquran malakani alqurana tamlikan yadum inni lahu xillun wa xibbun wa qadim
saa borom moom loo alquran in kaana ndem nekk na lil aada i di ñeel noon yi di tubaab bi aslihatun ay ngànnaay xiifu yoo xam ne dañ leen ragal bihaa ci ñoom xiifoo yoo xam ne dañ leen ragal ñoom tubaab bi bihaa ci sababu ngànnaay yi fa aslihati sama ngànnaay tihi mooy yii ma lim wa ujahidu taman ci lay jihaate nee na bu dee tubaab bi ñoom am nañ ngànnaay ay këno yoo xam ne day taal sawara ay fitt ay nangam loo xam ne nit ñëpp boor yi adduna yi ak yenn ci sëriñ si tabarkàlla ci lañ leen noté ci la leen tubaab yi noté ñu bari dañoo ragal tubaab bi ndax lan ndax seeni ngànnaay nee na bu fekkee nit ñi ngi leen ragal ci ngànnaay yooyu ñu yore man de am naa samay ngànnaay mooy yii ma lim alxuraan yàlla ji xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawxiid ak li nga xam ne mooy alfuruu mooy lépp loo xam ne mën naa juddoo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci alxuraan moo xam tabarkàlla wàllu fiq la wala wàllu xam-xam bu mu mën a doon ba ci xasida yi sëñ bi def sax yooyu yëpp ci alfuruu la bokk nee na bu fekkee ne tubaab bi am nañ ngànnaay yoo xam ne dañ leen ci ragal man yii ñooy samay ngànnaay bu may jihaad day soxlu ma fetal ak yooyu man yii ci yii rek laay jihaade wa biha te ci sama ngànnaay yi yu faariqu nii lay tàqalikoog man shiraarun ay kees mooy ñu bon sallasu ñoo xam ne def nañ yàlla mooy ñett wa tanaasau te ñuy xëccoonte adduna wala kullu te képp minhum ci ñoom xaasidu aji iñaane la nee na ci sama ngànnaay yi ci lay dàqee tubaab yu bon yii nga xam ne seenu mbon dara mënu koo féete kaw ndax dañoo jël yàlla ne ñett la yàlla ak soxnaam ak doomam subhanallah nee na man ci lay xeexe ak ñoom ba taqali ko ak ñoom wa bi kaw ni rabbi ci nekkuk saa borom lii di ma ñeel akun laay nekk mu waxidan di aji kennal man yàlla ma nga xam ne lam yakun nekkut wala du ndoom loxoo di ko ñeel aw waalidu wala waajur mu ne suñ borom day nekk gi mu nekk ànd ak man di ma defal ay xéewal yu rëy moo taxit man moom dongu laay kennal te moom rek moo ko yeyoo ndax moom mooy kenn ki mucc ci ñaar mooy koo xam ne amul ci lum bàyyi ko te dara bàyyi ko ci moom soqi ko woon fenn duñu yàlla fii la soqi ko ci askan wi wala ci lii la soqi ko déedéet yàlla moom naka jekk rek dafay mas a nekk duñ ne tamit lii yàlla da cee bàyyi ko ci wàllu doom wala ay mbokk wala yu mel noonu déedéet ku dul yàlla nag muccoo ci loolu kon yàlla rek moo yeyoo kennal gi ndax moom rek mooy kenn foofee mu ne yàlla nekkal gi ma nekkal nag lu ma ragal mu dàqal ma ko lu ma bëgg mu andil ma ko moo tax su ma goree moom dong laay kennal man yàllaahu yow yàlla mu di ko woo ne ko yaa rahmaanu yow aji yërëme ji yërmane ju matale ji yaa rabbale wara yow borom bindee fi yaa man yow ki nga xam ne kulli sama lépp day lëxoo ñeel na ko wa uaahidu te dinaa wëlërante fii ka ci yow kun lii yàlla nag ma nekkal bi maa ci loo xam ne faaxa kawe na aw zununa njorto ya takaruman ci sak mbaax rek takaruman ci sak tedd nga waqi nii taga fegal ma alladi la nga xam ne fii nekk na ca al balaau balaaya wa shadaidu ak tartar ya nee na suñ boroom ya allah yow mi nga xam ne yaay yërëm jaam yi yërmane ju matale ji yow mi borom bindeef yëpp yow mi nga xam ne man sama lépp ci yow lay dellu yow laa jébbal sama lépp waxoon na ci allahu min kulli karimin ne aslim lahu kullaka jébbalal yàlla sa lépp kon nit ku baax ak bu yonent dañuy jaayanteeg moom waaye jébbalu yàlla rek lañ koy def yàlla mi nga xam ne sama lépp moom ca moom lay dellu yàlla mi nga xam ne sama lépp ci moom laa koy def lépp lu may def rek ngir jëmme yàllaa tax man ko yow sama borom yow moom maa ngi lay ñaan nga defal ma lu kawe njort ci sak mbaax nag ci sak mbaax kese bul xool dara xoolal rek ci sak mbaax nag ma musal lépp loo xam ne ay balaa ak ay tartar dajaa nekk wal tuux ni nii yàlla nag ma doylu loo duniyeen ci adduna bu oxra ak àllaaxira jox ma lu ma doy loo xam ne doy na ma sëkk yaa ali yow yàlla mi aji kawe ji yaa man yow ki nga xam ne te ji u dana dikk min nii di bàyyi koo ci man xasaidun ay xasida di la tagg loxoo jëm ci moom yaa man yow ki nga xam ne ay xasida day bàyyi koo ci man di la tagg di dellu ca moom te suñ borom subhanahu wa taala la mu ne ko nag yàlla nag ma jox lu ma doy sëkk adduna jox ma ko àllaaxira suñ Tuubaa nee na yàlla jox na ko loo xam ne bu ko jaam ñëpp toppoon ëllëg yowmal xiyaam dina leen mën a añal nga déglu suñ Sàmbay radiyallahu anhu ba mu koy leeral ndeysaan yaa xayra muxnin yow ngën ji aju doylu loo suñ borom lay wax
hadaytani jubal nga ma gindi nga ma bil kitaabi ci alquran wa bi sunnatil maahi ak ci sunnas aji far kéefar mu yonante bi allazi ka nga xam ne huwa moom xaamidun ab santaakoon la aji sant yàlla la ku ñu sant la mahmud la ba noppi nekk xaamid day sant ñu koy sant ba ko waajuram woowee di Abdul Muttalib di maamam ba ko tuddee Muhammad ñu ne ko loo jublu ci Muhammad mu ne dama bëgg ñu koy sant ci asamaani di ko sant ci suuf mu ne yàlla mi nga xam ne ku am dara yaa ko jox yow day yaa ma defal tawfiq gindi nga ma ci ñaar yi nga xam ne ñaar yooyu dong ñoo mën a gindee muy alxuraan ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam yonante ba mu fi laataa jógee nee na day maa ngi dem waaye bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne bu ngeen ci ngoyee du ngeen réer mukk sama ginnaaw lépp lu ngeen def rek natt leen ko ci alxuraan natt leen ko ci samam njàngale bu tolloog moom jël leen bu tollowut ak moom bàyyi leen kon nag Sëñ Tuubaa nee na man ci ñaar yooyu la ma yàlla gindee yàlla noonu yàlla defal tawfiq te gindi ñu ci ñaar yooyu te ñu ngoy ci bañ koo bàyyi mukk lishhad bi shukrin sarmadan laka maaridan wa ilayka minka taraifun wa faraidu mu ne ko lishhad yàlla nang ma seedeel suñ boroom lay wax mu ne ko nang ma seedeel ishhad na nga seede lii ñeel ma bi shukrin ci ak cant lakka goo xam ne jëm na fa yow saa borom sarma dan faawu mauridan ànd ak ngërëm lu ma la gërëm wa ilayya jëm na ci man min ka bàyyi koo fi yow saa borom taraifun ay may yu yéeme wa faraidu ak ay benn may yoo xam ne amul moroom mooy jamxu farid suñ borom maa ngi lay sant cant goo xam ne amul fu muy yem di la gërëm ndax may nga ma ay may yu yéeme yoo xam ne tabarkalla ku ko dégg xam ne lii may yu kawe la waaye may nga ma may yu raar farid mooy lu raar loo xam ne mayoo ko kenn wala bariwut ñoo ko may Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu yàlla da koo may ba am na ñu bari ñoo xam ne tabarkalla bokk na ci li tax ñu di ko weddi mooy may ni mu rëyee may yi dafa rëy ba tabarkalla ku yàlla defalu tawfiix da nga ko gaaw a sikk ndax da nga naan yàlla nu muy mayee lii waaye loola ñàkk a xam suñu borom la ndax koo xam ne du jeexal mukk nga xam ne mën naa maye lu ne kooka tabarkalla faalun lima yurid mooy def lu ko neex yàgg naa waxit ne moom day sant yàlla cant goo xam ne amul fu mu yem moo demee ca nuuru daarayni nee na habli dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani nee na suñ borom nag ma defal cant goo xam ne day sax di sax ba faw ci làmmiñ wi ci xol bi ak ci jëmm ji nee na woon it nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri fa durri afala ma ngi ko way woon ca géej ga mais ne fépp fu mu war a jàmbate rek damay bañ a jàmbat te dugal fa ak cant ndax suñ boroom may yi mu may ay may yu yéeme la ay may yu raar yaa rabbi yow saa boroom suqlii yàlla na nga womat jëme ci man sarmadan faw xallati lu kawe la nga xam ne arjo danaa ko yaakaar wa inni naka man de qaacidun aji toog laa di wakkilu ci yàlla fii maxalli ci sama barab bii ne ko suñ boroom man day maa ngi toog rek ci sama barab bii diw ma di tuñi ngir sàkku dara maa ngi toog di wakkilu ci def tawakkul ci yow maa ngi yaakaar nag ne li ma yaakaar nga defal ma ko danga ma defal sax lu ko kawe yaa xayra muxnin yow ngën gi aji doylu loo astaxiisu kook danaa sàkku xetal bi fadlihi ca ngëneelam la ak ca mbaaxam nga yaa man yow ki nga xam ne lëxoo jëm na ca moom min nii bàyyi koo ci man masaajidun ay jàkkaaki jumaa hunaaka foofale nag yow suñ boroom yow mi nga xam ne ko doylu loo mu am lu ko doy yow mi nga xam ne su ma dee sàkku xettal ci yow laa koy wut ndax yaay borom baax gi yow mi nga xam ne jàkk ju ma tabax ngir sa jëmm rek laa ko tabaxee Sëñ Tuubaa waxoon na ci aljawharu nafis ne fakun bi rabbika al muini sastiaan wa in bi gayrihi istaanta la tuan boo demee bay wut ndimbal wut ko ci yàlla bay wut xettal wut ko ci suñ borom subhanahu wa taala ndax foo ko wut feneen fudul foofa doo ko am wala am nga amuk jay rek lay doon mu ne ko ajjil yàlla na nga gaawee lii jëmee ci man an nasara ndimbal la allasi la nga xam ne arjo danaa ko yaakaar xunaa fii ci adduna wala xunaa fii ma nekk xataa yulaazima nii ba muy taqoog man xataa googu day nasab
xunaaka foofale saajidun aji sujjootal yàlla xajjil yàlla na nga gaawe wala boog ajjilan noonu tawkid yàlla na nga gaawe lii jëme ci man nasran ndimbal asiisan luy aji rëy luy aji tedd haahuna fii xataa yufaariqu nii ba muy taqalikoog man kafoorun ab yéefar jaahidun bu di ab weddikat man ko suñ borom yàlla nag ma dimbali yàlla nag ma jox ndimbal li nga xam ne maa ngi ko yaakaar ci man yàlla nanga ko gaawe yàlla nag ma gaaw dimbali ba nga xamee ne ñii ànd ak man mooy ñi nangol yàlla di sujjoot kon ndeke de julli Sëñ Tuubaa yàgg naa ñaan saa borom subhaanahu wa taala di ko booleeg ay sujjoot kat ndax iblis la ko yàqaloon mooy lànk bañ a sujjoot boo demee ca Nuuru Daarayni waxoon na ne boo demee ca Nuuru Daarayni waxoon na ne waj'al buyuuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida sama kër yëpp yàlla na nga ko def mu nekk jàkka yow mi nga xam ne ku nanguwut yaa ma ko dàqal te ñooña kay seen njiit mooy iblis moom la yàlla njëkk a sant mu sujjoot mu lànk moo tax di sujjootal yàlla baax na de mu ne ko nag ma dimbali ndimbal li nga xam ne maa ngi koy yaakaar ci man yàlla na nga ko gaawee jox ma ko ba kuy ànd ak man la lay nangu de sujjoot nangoo sujjoot mooy nangoo julli nangoo këpp ab jéem waaye yàlla nag ma dimbali ndimbal lu gaaw ndimbal lu wax ndimbal lu rëy lay doon fii ci àdduna ak fii ma nekk ba képp koo xam ne dafa weddi yàlla nanguwut a sujjootal yàlla nga tàqale ma ak moom kooku moo aw ma ak moom benn affaire wa addim yàlla na nga saxal salaataka sa doolee teral bisalaami ànd ak doole wóolu ga ala nabi ca yonantu ba fii alihi ci ay ñoñam wa sihaabihi ak saxaabaame yaa waaxidu yow yàlla miy kenn tamata kennal man ko fi ma koy jeexal nag maa ngi ñaan nga saxal salaatu salaam ci yonant bi ak waa këram ak ay saxaabaam yow mi nga xam ne yaay alwaahid yow mi nga xam yaay kenn ci jëmmu ja ak melo ak jëf ja foofu la xasida gi mu ne subhaana rabbika tudd naa selluk sa borom loolu alquran la nekk ci suuratu saafaat ca jeexal ba rabbil izzati yàlla mi borom tedd nga amma walif lépp loo xam ne yasifuuna danañ ko melal ñoom yéefar yu bon yii ci naan yàlla ñett la ak yàlla daa am doom te melo yooyu yëllut ci moom wasalaamun jàmm alal mursalina yàlla na nekk ca ñañu yónni walhamdu ta cant lillahi ayu saxla ñeel yàlla rabbil alamin yàlla mi borom bindee fi mu ne ko yow Muhammad ñii di tuumaal yàlla ay tuuma yu bon ci ay am doom ak naan yàlla ñett la na nga wax ne sa borom day sori na loolu ñu koy melal saay soosu loolu ñu koy melal yàlla sori na ko waaye jàmm yàlla na nekk ci yonante yi cant nag ak fu mu mën a bàyyi ko ak lu ko tax a jóg yàlla rek moo ci gën a yey mbokk yi te di xësi rek yaa jumlatan foofu la yam ku ko dégg nga ñaanal mbokk mi ko doon def di Alioune Badara Ndiaye Touba yàlla defar ko ni ab jullit war a mel ni ab taalibe war a mel suñ borom dimbali ko ba mu mel noona waaye Sëriñ Touba nangu liggéey bi te lépp luñ ci am ci toyaaba bu ko yàlla nangoo ñu bokk ko mboolem jullit ñëpp ak mboolem taalibe yi kon képp ku déglu def gi ñu ko doon def ak gis xasida gi lépp lu mu ci fekk ci yu mel noonu rek mu xam ne xëy na léeg-léeg xasida yi ñooy demee noona lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng nag ci ab jaam bu doon jéem la rek ñuy wax li Sëñ Tuubaa waxoon ne mu'tasiran li kulli xibrin di adab xabiri naxwin wa arudin wa adab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahuma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi baarik li allahumma fi xayaati waj'al fuaadi wa tanala